asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak juróom ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog benn pan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ja rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggali ab sëy deesu ca tukki ñaanuk bés bi yow sunu boroom yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar yàlla na nga nu jéggal sunu ëppal ci mbir yi yàlla na nga saxal suñuy ndëggu yàlla na nga nu dimbali ci way wedd ñi rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wanzurna ala alqawmi alkafirin rabbana axfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabit aqdamana wanzurna ala alqawmi alkafirin xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg leen te ngeen bëggal ñi nekk seen ginnaaw ne képp ku seede ne amul benn buur bu dul yàlla te muy dëgg ci moom dina tàbbi àjjana xaddis bi ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allahu sadiqan biha daxala aljanna rawahu ahmad waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisba 13h34 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin